asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata ñaar fukki fan ak ñett ci weeru gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fatt yi bis bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ca kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisu talaata bi liñ ciy tere ak watandiku mooy kenn du ca watu kenn du ca ñaw kenn du ca daloo. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay ñaawteef yàlla nag ma jéggal li ma tey def ko ak li ma réere ak li ma rëccile ndax yépp ci yooyu rek ci sama jëmm rek la jóge allahumma axfir li xataayaaya wa amdi wa jahli wa hazli wa kullu dalika indi. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax danga bëgg sab xol nooy say aaja faju ñu mel ne ko ñu ko tontu ne ko waaw waaw mu ne kon na nga yërëm ab jirim tey raay boppam te di ko leel saw ñam kon sab xol dana nooy say aaju dana faju. xadis bi ak Tabaraani moo ko génne. waxtu julli suba danañ ko julli juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar. tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. takkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. gee juróom-ñaari waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññal benn simili. soo ko féetee sowu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu ci suba wu tegal ñetti simili di soo juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin